pour yéen ñi nga xamante ne dee na wax naan maa ngi gis ay tiktokeur xawma dañ leen fay xawma lu jëm si wàllu audio yi nga xamante ne MC Niass yoroon nag ay nit génn naan Cheikh Bara waxul dëgg ndax MC Niass dafa génn ne audio yi moom kese moo ko yor. Effectivement audio yi moom kese moo ko yor envoyé ko kenn waaye nag am na ñu mu ko dégluloo ka mel ni Cheikh Bara. waaw kon Cheikh Bara lu mu wax daa leer nañ déggu leen fenn fa Cheikh Bara wax ne audio yi mu ngi sama téléphone. déggu leen ko fenn. pour yéen ñi nga xamante ne yéen la tiktokeur yi ñu fay xaalis pour ñu jéem a wax yàq ab daram lu mu wax daa leer dane MC Niass jox naka airport pour mu déglu audio yëpp ñetti audio yëpp. kon kiy déglu audio xam na li nekk ci audio bi xam na tur yi ñu tudd ci audio bi waaye léegi yéen lan moo la seen problème yéen lii ba jàmm la li mu wax daa leer de waxul ne audio yi mu ngi ci téléphone waaye déglu na audio yi borom audio yi moo ko dégluloo moo ko dégtal bokk bàyyi leen seen tappale yi nekk ci tiktokeur yi di leen fay xaalis di leen waxloo rek yenn yi baaxul.